5M TV Sénégal. mbokk yi siifuru 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. ñu bari dañuy jaaxle ci Serigne Ousmane Sonko ni ko Sénégal yi bëggee surtout ndaw yi ba képp koo xam ne da ngaa diglu ab discours am di ko gën a bëgg moom Serigne Ousmane Sonko. bi ci njëkk mooy Serigne Ousmane Sonko moom mooy politicien boo xam ne kenn mësu koo dégg ci dara caaxaan kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda loolu mooy li gën a ndaw ci li may wax ci Serigne Ousmane Sonko. beneen bi ci tege mooy Serigne Ousmane Sonko mooy politicien boo xam ne buy def ab discours yow mi koy teewlu da ngay seetlu ne lii ngay déglu mosoo diglu lu ni mel parce que nag dafay wax li nga xam ne mooy dëgg di leeral li nga xam ne mooy ay neen moom Serigne Ousmane Sonko. lépp loo xam ne dëgg la da koy teg ci taabal ji lépp loo xam ne ay caaxaan la mu leeral ko Sénégal yi ba ñëpp xam ne nii la demee. Serigne Ousmane Sonko tax na ndaw yu bari daal di yeewu ci Sénégal ndaw yu bari xam li nga xam ne mooy seen réew ni muy doxee jamono ji ki ko waral nag moo di Serigne Ousmane Sonko bokk na ci li tax Sénégal yi di gën a bëgg ki nga xam ne daal moo di Serigne Ousmane Sonko parce que dëgg lay wax Sénégalais yi te dëgg nag ku ko yàgg a wax bu yàggee rek ñu bëgg la. moom mi di Serigne Ousmane Sonko nag bokk na ci li tax daal Sénégalais yi ko gën a bëgg mooy dëgg gi muy leeral di leeral ay fen yi nga xam ne ñu ngi ñu koy fen. beneen bi ci tege mooy Serigne Ousmane Sonko moom mooy politicien boo xam ne am na pësteef lool parce que nag dañoo gis maanaam lépp lu muy def rek moo ca jiitu di soññee moom mooy jiiti ca kanam ñu topp ca ginnaaw. firndeel ko Ziguinchor gis ngeen la nga xam ne moom la fa liggéey ci diirab ay weer la nga xam ne moom moo ko fa def te nekk fa ab maire kon kii su nekkee président Sénégal kon Sénégal nan la war a mel loolu ab laaj la. beneen bi ci tege mooy Serigne Ousmane Sonko moom day wax ne Sénégal daal moo ko ñor boppam ñor ko te loolee dëgg la parce que nag bu fekkoon boppam moo ko ñor kon kat du nekk fii di sonal boppam nekk fi di ànd ak nit yi di xeex ngir Sénégal mën a jëm ca kanam parce que mën naa dem wut lim bëgg a am ko def comme ñëpp toog di seetaan bu ko neexoon ma def loolee waaye def ko. loolu bokk nañ ci tax Sénégalais yi di ko gën a bëgg moom Serigne Ousmane Sonko. beneen bi ci tege mooy Serigne Ousmane Sonko moom mooy def dara dem ci ba jeex tàkk dem si ba jeex tàkk loolu di wane ne Serigne Ousmane Sonko amee na ak gëm-gëm goo xam ne maanaam loolu la ñu soxla ci président parce que président da ngaa war a gëm dara nekk ca ba mu sotti. gis na nekk carrément dañu koy tere loo xam ne daf koy bëgg a def mais nag faaw mu def ko ak lu ko ci mën a fekk loolu nag nekk loo xam ne ab gëm-gëm la ak nekk loo xam ne ak am fit la parce que président bu fekkee na nga koo nekk tamit bu fekkee amoo gëm-gëm li nga bëgg a def du sotti. moom nag lépp lu mu bëgg a def dina ko def ak lu ko ca mën a fekk ba fan yi rek moo ci mujj li nga xam ne moo di tournée meeku bi nga xam ne moom lay amal ci Sénégal ñu bëgg koo tere wala sax bëgg koo final da caa dem ba jeex tàkk ak leneen loo xam ne am na fi. moom nag moo tax Sénégal yi daal di ko gën a bëgg di ko gën a fan parce que li mu wane kenn mësu koo wane ci ab politicien nekk ndaw bëgg mu réewam ñeme xeex maanaam te tamit bëgg lépp loo xam ne mooy am réewam baax mu cay dox. loolee xam nga ne kat carrément ku ko def rek faw ñu bëgg la bokk na ci tax daal Sénégalais yi bëgg ko ak yeneen yoo xam ne man xawma ko xamoo leen ko yàlla ma ko def ci jëmmi doomu aadama nit di ko gis di ko bëgg ndax mbëggeel mën naa jóge fi nekk. mën ngaa gis nit bëgg ko mën ngaa gis nit mu wax dara nga bëgg ko mën ngaa gis nit sopp ko loolu day am. par exemple mbëggeel dafa am lu koy firndeel waaye itam dafa am loo xam ne yàlla moo koy def ci doomu aadama ba saa bu nekk am na lu muy gis ci nit rek di ko bëgg loolu nag yàlla moo ko def ci doomu aadama defal ko ki nga xam ne rek moo di Serigne Ousmane Sonko ba xale yi di ko gën a bëgg maire yi ak paa yi jànq yi ak grand yi ak ñëpp daal ñoom rek ñooy gën a bëgg ki nga xam ne moo di Serigne Ousmane Sonko surtout ndaw yi
loolu nag yàlla moo ko defal ki nga xam ne moo di Serigne Ousmane Sonko. loolu nag mu nekk ab tënk boo xam ne dama leen koo tënkal ngir ngeen xam ne Serigne Ousmane Sonko li waral Sénégal yi di ko gën a bëgg lii bokk na ca. xëy na nag am na yoo xam ne waxuma ko waaye nag li ci gën a fees laa leen wax. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di ko aimé di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safa gi ak nama gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.